bokki jullit yi bokki taalibe yi koo xam ne it dangaa am aajo bëgg ku la ca defal ay ñaan sëriñ Modou Diop Amdi Maxtaar dana yëngatu ci wàllu ñaan ci alxuraanul karim lay ñaan ak kurus waaye nag dina def ay listixaar koo xam ne dangaa jàpp aw yoon bëgg a tukki baa nga bëgg a takk soxna wala nga bëgg borom kër mën na laa xoolal ba xam seeni wërsëg dëppoo na ku bëgg a ubbi place baa nga bëgg a tàbb ci mbir mu mën di doon mën na la caa defal listixaar jox la ca ay tegtal yu leer wax la sarax ya nga war a génne bala nga caa tabbi wax la itam lépp lu ca mën a jur gàllankoor ak lépp lu ca mën a jur njariñ ba gàllankoor ya nga mën koo teel a saafara lépp lu cay njëriñ nga mën koo jëriñoo sëriñ Modou Diop Amdi Maxtaar dana def ay ñaan lépp lu mel ne cat wala kumute ak tëju lépp lu jëm ci ab liggéey wala saytaane ak rab ak dëddale ak takk xala ak yéni demee lépp lu ci gaar doomu aadama mën na la ca defal ay ñaan ba suñ borom saafara ko sëriñ Modou Diop Amdi Maxtaar nee na bépp borom kër bu néew doole mën na laa defal ay ñaan am na gàllaaju kër yoo xam ne boo ko ca defee sunu borom mën na koo aar ci mbooleem ndok yi waaye dana jàmmale waa kër ga jubóole leen ba ñu mën a dëkk ci jàmm ak salaam sëriñ Modou Diop Amdi Maxtaar daa jàppandil mbir yi ngir nee na fépp fooy mën di nekk ci biir réew mi wala bitim réew boo ko woo wax ko sa soxla bu ngeen juboo insha allahu la nga bëgg dina ko ñaan suñu borom ba mu may la ko bokk yi sëriñ Modou Diop Amdi Maxtaar mi ngi dëkk fii ci Touba Daaru Xuddoos ci wetu marché bi kër sëriñ Maxtaar Diop Cump ñu mën ko woo ci 78 452 72 51 76 623 29 25 bokk yi sëriñ Modou Diop Amdi Maxtaar sunu borom daa dogal mu doon njàmbaar ay maamam yàgg gindi way réer man taamu naa boo jógee di sàkku ñaan dem ci borom xam-xam buy ñaan ci alxuraan rawati ku ay maamam laqaril wante yàgg caa def kéemaan te dëgg-dëgg mbir ka ca fekk baax dana wute ku ca joox géej mbambulaan duusu du tax mu am téex njaw du yem ak biir dex du yem ak soox xam ngeen ne baatin dafa mel ne ak fetal boo ko joxul ab daan na jam ca loo bëggul man ñaani alxuraan a sedd saa xol nga fekk baax ngor diine dal ca saa xel ku bëgg a ñaan loo na nga seeti aji xam na jub tamaandu sell teg cay aji gëm boo ko joxee saw ñaq loo ca sàkku insha allahu yàlla def ca barke sëñ Modou Diop daa doon ñaan ci baayam boole ca maamam moo ca raw ay maasam sëriñ Maxtaar Diop Cump am na ay may sëñ Amdi Diop baayam di géej ku ñëw duy sëñ Modou Diop ngir yàlla nag ma ñaanal wér gudd fan wërsëg bu ànd ak jéggal la qualité fait la différence